أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيشها بك وسريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يعودون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof fon mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gënee. mbokk yi tey nag dañ leen a fas yéene indil secret Quraysin muy li ilaafi Quraysin muy saar wu ama am solo ko saar bi nag boo ko xoolee am na juróom benn miim yi benn ci miim gu ne da nga koy ubbi nga def ci 175 mooy toll ak fidda. secret bii day secret xaalis képp koo xam ne lii di xaalis daf la xaw a jafe incha allah rabbi boo teewloo secret bi bu baax te defe ko nii ñu koy waxee rek suñu borom dina la defal ak jàppandal ci wàllu wërsëg lool. muy secret bu am solo di secret bu mat a def. beneen bi nekk na secret tamit boo xam ne jafewut a def képp koo xam ne lii di wërsëg daf laa jafe incha allah rabbi boo teewloo secret bi bu baax te defe ko nii ñu koy waxee rek incha allah rabbi suñu borom dina ko jàppandal bu baax a baax ci wàllu wërsëg. xanaa di defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw ci chaîne bi tey seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné te partage vidéo yi sa yeneen mbokk mu gën a yaatu. di la wax képp koo xam ne dafa bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 foo mën a nekk ci àdduna bi dina la defal listixaar gu leer naññi incha allah. képp koo xam ne da nga bëgg ñaan lu tamit dañuy yëngu ci wàllu ñaan ci fànn yëpp képp koo xam ne da nga ko yittewoo rek boo ñu contacter ci numéro bi des na la ci jàppale bu baax. garab yi kàttan yi ni def muy garab yi mos xam yi disponible na am na fi jaaro yu am solo yi niy defar moo xam muy bayra bi wala wërsëg wala ubbi koy bu mu ci mën di doon disponible na. di wax lenn ci mbokk yi nga xam ne dañuy faral di woote di laaj ay secret di leen xam ne secret yi amewuñ ko ci ak neen képp koo xam ne da ngay laajit secret dina am lu ñu la ci warlul. amul benn secret boo xam ne nit dinañu woo laaj ko ñu jox la ko noonu loolu day bari mbokk yi woote di laaj xanaa ñu xaw leen kaa fàttali ci vidéo bi rek. kon mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci secret bi saar wi ñuy wax li ilaafi Quraysin ilaafihim rihlata shitaa'i was-sayfi falya'budu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin. saaru li ilaafi boo ko gisee juróom benn miim mi ngi ci biir li ilaafi juróom benn miim gu ci nekk da nga koy ubbi maanaam da nga koy yaatal. boo ko yaatalee nga dugal ci biir adat bi ñuy wax 175 muy fidda ci arab mooy xaalis rek ci wolof. boo ko defee 175 yi da ngay fexe nga bind ci 21 kayit boo ko mënee am mooy li gën nga bind ci 21. boo paree nga jéem ko xooj ci benn sewo bu mag wut parfum bi ñuy wax ma wird parfum misk safaraan ak tàndarma maanaam nga sangoo saafara si boo noppee nga maanaam boo koy sangoo tamit boo ko mënee sangoo 21 jours moo gën ñaar fukki fan ak benn. boo noppee nga saraxa tàndarma diirub li nga koy sangoo bis bu set boo mënee wérdu saaru li ilaafi Quraysin nga wérdu ko 79 fois incha allah rabbi suñ borom dina la defal wërsëg bu jàppandi te yomb lool incha allah. muy secret bu wér di wax ni ngeen gën kaa tasaare mu gën a yaatu ndax njëriñul kese la. di la wax yow mi abonné gul nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu yow mi bëgg a def la listixaar mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi dees na la defal listixaar gu leer naññi. yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la ñaanal tamit boo ñu contacter fànn gu mën di doon dañ ciy ñaan incha allah rabbi.
xanaa kon tey di yem ak yéen fii ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci seenu beneen secret di leen wax ne bu leen fàtte di abonné tey partage vidéo yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh